أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد. ci biir kër Cheikh Darou Assane Ndiaye xalifa bu ne mën naa ko tudd par kenn waaye du ko jël temps bi ñu ma tëw macha allah doy na sëg sëñ Jili Ndiaye moom sëñ Bay Fallo ma nga ne toog ànd ak rakam yëpp kenn desul sëñ Cheikh Irana Ndiaye ku mu bokkal sëñ Cheikh Fassila Ndiaye xewal ku mu bokkal sëñ Bakka Fassila rek ànd ak yow boo tuddee kër googu yaay kër yooyu du ñaari kër génn kër la sëñ Moussa boo xoolee njaboot si mu Ndiassane ñu ngi ci jataay bi sëñ Moussa teewal kilifaam léppam waaye bu ma ko limee damay juum moo tax bëgg maa dugg ci lim jarbaat yi sët yi sëtaat yi ñëpp ngi dégg waaye jëm ñi toog kii nii bëgg a jox kàddu gi ngeen tànn ko seen biir ni ko yaanu doy te lekk yett rekam ki ne wóolu ki ne wóoluwul ak ki ne wóolu di ko waaye Ndiaye ki ne wóolu di ko la ñëpp la wóolu ñëpp la doy loo bàyyi la kàddu gi Cheikh na Jëmb Ndiaye yàlla na ko gudd fan ah mbooloo mi maa ngi bëgg a jëmbale kàddu gi jëmb ji toog sëñ Cheikh Mbacke Pof di jërëjëf balay sëñ Mbacke Maram sëñ Abdou Khadir daal li mu bëgg am na ko ci yéen am déet am na ko de am déet am déet am déet Cheikh Darou Assane jërëjëf ku ko wax yàlla nga fekk déwén Cheikh Darou Assane jërëjëf Cheikh Darou Assane ay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngir bismillahi irrahmani irrahim la hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al-amin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi tawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an shaykhina ahmad al-khadim faman tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi dellu si di leen nuyu ci ndigalul Serigne Moustapha Faty mi toog ak mboolem ay rakkam ci turu Serigne Abdul Qadir radiyallahu anhu ataalallahu umrahu mi nga xam ni moom itam tey moom la sun borom teg ci sun kanam nun mboolem njabootug sëñ Darou Assane ak i taalibeem ak i soppeem ak ci turu mboolem rakk yëpp ñu ngi maase di leen nuyu mboolem taalibe ak soppe yeeg dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñu nekkal fi sëriñ bi ak ñi fi sëriñ bi yebal te di jiital ci nuyoo boobu sëriñ Cheikh Mbacke Pof di mii nga xam ni moom la sëriñ bi def muy jëwriñu liggéey bi saa bu liggéey bi ànd ñëwee mu ñëw ànd toog ñun waaye ci turu di ci jiitalit sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Cheikh Say Souaïbou mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñu daara ji ak mboolem donga yi topp ci moom jëwriñ yeeg ñu topp ci moom ñëpp bàyyiwuñ kenn ba ci ku mel ni sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ni moom itam kenn la ci sëñ bi bokkoon ci ñi ko doon topp tool suuf si boobaak léegi mu am ci positif bopp lépp lu ci teel sëñ bi ci wàllu googu daf ko koy doxloo ba tax na moom itam saa bu liggéey bi ñëwee daf koy ànd ak nun ak mboolem jëwriñu sëñ bi sëñ Abdou Salaam mi ngi fi ak mboolem jëwriñu bàyyiwuñ kenn ñu ngi nuyu ñëpp sëñ Moustapha Faty mi ngi yëkkati kaddu ci turu sëñ Abdou Khadir di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp sëriñ bi wax ni liggéey bi nii la demee bi yàlla dogalee njëgal li aw ci moom sëñ Moustapha mi sëriñ Cheikh sëriñ Ahmadul Muxtaar ataalallahu umrahu yónni ko ci sëriñ Abdul Qadir ndigal li xamal ko ni tool yi noppi na yéen rekk lañ ciy déglu léegi bi mu dikkee jottali ko sëñ Abdul Qadir sëñ Abdul Qadir wax ni naa ko jottali mboolem kilifa yi kon ca noonu nii lañ ko jottalee woon
mboolem kilifa yooyu ñu ko jottalee noonu lañ yembe kenn ku ne ànd ak mbooloom soññ ko dikk di taxawu mbooloom kon gannaaw sëñ Moustapha mi nga xam ne di sëñ Moustapha Faty mi nga xam ne mooy jëwriñ bi yëgaloon nañ ko sëñ Moustapha Jobbe teew na ànd ak mbooloom taxawaay bu rafet di ay rakkam ak mboolem taalibey kër ga noonu lañ ko yëgale woon sëñ Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan moom itam teew na wala boog am na gàllankoor waaye yebal na sëñ Moustapha mii rakkam sës ci moom rek di jëwriñu kër ga sëñ Moustapha it ànd na ak ay rakkam ànd na ak njabootu kër ga ànd na ak taalibe ya teew nañ teewaay bu rafet soññ mbooloo mi niki noonu sëriñ Baara moom sëñ Daam Xari mi nga xam ne tey moom itam moom la yàlla teg ci kanam njabootu sëñ Masamba ummi gépp moom itam naka noonu teew na ànd ak ay rakkam ak njabootu kër ga ak taalibe kër ga taxaw nañ taxawaay bu rafet naka noonu sunu doom sëriñ Mbàkke Mariamu moom itam noonu la jot nañ ko liggéey bi ay jëwriñam ñëw nañ ka ca jiitu di sëriñ Daam Géy mi ñu xam mu wuutu fi jàmbaar ja sëriñ Ibra Géy yal na yàlla dolli ko jéggal dolli ko yërmande wanale ko gaa yu baax ya moom sëriñ Ibra moom nga xam ni ci liggéeyu bukki baar ga bii ñu weesu rek la yàlla dogal ab dogal ci moom fekk na noonu rek la mu wuy ji boroomam wolof ni xandoor bu dem moo ca waar wa wàcc na te moom sax far na weesu xandoor àggoon na ci dori waaye taxul mu nangoo wàcc kon loola des ci sant suñu borom yal na ko yàlla wanaleeg sëñ Cheikh Mariamu sëñ Mbay Falloo sëñ Darou Assane ak kilifa yi yëpp gisee ak sëñ Touba Cheikhuna Ahmad al Khadim kon sëñ Daam Géey mi ko fi wuutu ci njëwriñ gi ànd naa mboolem ay rakkam ak jëwriñ yi ak taalibey kër ga man mii may seen jiit ñu ànd teew taxawaay bu rafet gannaaw loolu nga wàcc si ci sëriñ Cheikh Njaaréem moom sëñ Abdou Rassaq moom itam day ne ñëpp xam ne gaynde la yàlla dafa dogal nag mu yor tànk yooyu metti ba jotaayi mbooloo yi munu ciy teew waaye dafa may wax ni ku munta teew da ngay làmb sa poos saa boo déggee liggéey rek bu la am looy sikki sàkkani lañ fay xiwloo la wërsëgu sëñ Cheikh Njaaréem ma nga ca du ko jéllal xeebu ko du mbale du leneen xeebut lenn kon moom itam nañ xam ni teew na ànd ak nun ci liggéey bi ak rakkam ak njabootu kër ga ba tey nga dellu si sëriñ Jiili Njaay moom sëñ Mbay Falloo di xalifaam moom itam biñ ko jotulee ñu xam ni teew na ànd ak rakkam maa nga ca biir ak njaboot ga ak taalibe ya kenn desul ñu taxawaay bu rafet a rafet kon sëñ Abdou Khadir nag kon buñ ko waxee rek ay rakkam di sëñ Ngunda ak sëñ Falloo ak sëñ Cheikh Maam Say ak seeni njaboot ak taalibey kër ga yëpp ñoom itam bi sëñ bi soññee ànd nañ ñëw taxawaay bu rafet sëñ Moustapha Faty nag mooy jëwriñ ji moom itam moom njabootu sëñ Abdou Rahim gépp di ay rakkam ay doomam ay taalibeem moom xam ngeen ni magam yi fi nekkoon ba dem ku ma sa ñëw rek moom la defoon jëwriñ ji muy jàmbaar yoo xam ni du sonn du tàyyi du woyefal dara kon daanaka du jar ñuy jekk di wax ci moom naka noonu sëriñ Cheikh Irada Ndiaye moom sëriñ Cheikh Foussa Ndiaye xéwal moom itam gis ngeen ko du ma leen ko wax muy gaynde goog moom itam kenn ku ne xam na ni sëriñ Cheikh Foussa la comme tàggat ba bàyyi la jërul laa jàmbaar ngay doon moom itam macha allah mu am ab taxawaay bu fes ci liggéey bi ndax bu ngeen seetloo ngooñ mi ñii nu ko cookee at mu jot mooy soññ mbooloom ñu dikku cooke ko kon sëriñ Cheikh Irada ànd naa ak rakkam ànd ak njabootu kër ga ak taalibey kër ga yëpp ci Pastef bu dëggu bu kawe ñu dikk ak i taalibeem ak transporteur ya ñu dikk andi oto yi ànd ak nun liggéey bi te duñ dëpp duñ tàyyi duñ dellu gannaaw duñ gànt kon naka noonu xalifa yi rek laay tudd sëriñ Fallu Abdul Wadoot moom sëriñ Abdul Wadoot moom itam naka noonu biñ ko jëgalee liggéey bi soññ na koy rakkam soññ ko njabootu kër ga
taalibey kër ga ñoom itam ñu ñëw ànd liggéey bi ba def ko defeen gu rafet sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mbacke Fat Sylla ka taalika moom itam xam ngeen ko buñ tuddee sëñ Cheikh El Hadj sax yóbbaale na ko waaye nag moom itam ab taxawaayam ràññiku gi tax na faw ñu tudd ko damay wax ne ñoom waa ko sëñ Mbacke Fat Sylla yi soxla wu ñoo dooni doom ci kër gi soxla wu ñoo doomi rakk ay taalibe rek lañ soxlaa doon kon moom itam defe na ko noonu ànd naag rakk ya ñëw nañ di déglu ndigal rek te duñ def luñ leen di tere kon sëriñ Mbay moom sëñ Mbacke Fat Jëm ka saalika noonu la ko defee moom itam jàmbaar la yoo xam ni boo ko gisul it dafa doon ku yaru koo xam ne bu tukkee day bokk ca gannaaw waaye na ngeen xam ni fuñ jëm mi ngi ko ànd ak noonu sëñ Daam Njaay ci waa kër sëñ Abdou Fatim Mbaalo ak sëñ Cheikh Mara way juram ñoom itam ànd nañoo njaboot ga ak taalibe ya ak rakk ya ñëpp rek ak gox ba ñëw ci liggéey bi kon daal maa ngi foog ni ñooñu ñooy jëwriñu kër gi keneen kum doon nag dangaa bootu ci jëwriñ yooyu waaye jëwriñ yi doon soññu ñëw nañ seex si nag buñ leen bëggee lim du sotti moo tax dañ leen di lëm ci biir rek waaye mboolem seex sëñ Darou Assane yi ñi leen fa wuutu tey nekk fi xam nañ ñëpp day tolloog buñ tuddee ci lim seex si dañoo xaw a gën a takku kilifa yi ñu doon lim te bëgguñoo bàyyi kenn waaye sunu xel sunu xol mi ngi ne jàkk ci ay seex yoo xam ni xam nañ ni ñu ngi ci jotaay bi te benn jotaay bu ñuy woote amul waaw moo tax ma ne seex si dañ dul bëgg a tudd kenn waaye xam naa ñëpp am na ci ñooñ maa leen soññu gis naa leen maa soññu ñëpp sax ndax maay soññe kilifa gi soññu ay mbooloom kon ñëpp maa leen soññ kon seex si gis nañ leen seenub taxawaay seen pësteef na nga xamee ni seen way juree te lañ nekkoon maam yi àndi woon ko sëñ Darou Assane moo nekk ci ñoom ba léegi am na ci seex bopp ba ma koy soññ daf ma àggaleel soññe ba ma ko naan mbàtteeg njëriñ mu ne ma ak por gerte ma ne ko waaw mu ne kon xam nga ni dégg naa ko ci rajo bi mu ne ko waaw mu ne booba rek laa soññe ñun jekk nañ kon seex si kenn desul moo xam ñu sant Njaay moo xam ñu sant Jóob moo xam ñu sant Géy moo xam ñu mu ñoom ñëpp ñëw nañ bàyyiwuñ kenn sëñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm kon gannaaw cant yooyu nga xam ne tàmbalee na ci ay rakki sëñ Abdou Khadir ci kilifa yi nii ma leen dime jaar ci seex si kon ñuy ñëw ci jëwriñi kër yi ndax kër goo gis moom itam am na ay jëwriñ te jëwriñ ya dañoo ànd ak kilifa ga naan leen def leen soññe leen taxaw leen fii jëm leen fii ñoom itam ñu wuñu kilifa ga ba tax mbir mi mën a sotti kon bu loolu jàllee mboolem ñi nga xam ne ñoo leen joxoon ndigal muy ay ndaw di sunuy doom ñu tudde leen majlisul usra ñoom itam ñu santoon leen bu liggéey bi ñëw ñuy tase di waxtaan di nos di ma andil lu ma ca jubu ma ni wéyal leen lii lu ma ca jubuwul ma ni leen bàyyi leen lii ñu teg ko fi suuf ñoo ne it ñu ngi leen di sant seetlu nañ ni dolliku nañuy jéego nañ fexe nag ba jéego yooyu saa su nañu di ko dolliku seetlu nañ ni bukki barga bi li muy am solo yëg naa ni Koupantoum ji dolliku nañ ciy jéego luy dolliku ciy jéego dañoo yem ndigal képp jéggiwuñ dara fu ma leen ni yem leen fa rek fa leen yem soxla wu ñaa jàll loolooy dolliku bi kon nag ñoom itam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg te wér te yokku ba gën a mën a jokk liggéey bi waxoon naa leen ko liggéey bi sañ bañ ci seeni loxo la jëm si kon nag ndokk bi ngeen ko xamee tàmbalee waajal seen bopp waaye waajal gi li ci ëpp solo mooy yem ci ndigal rek am na ci nag ku ma waxoon lu am solo du ma tudd turam sax waaye kenn la dafa am lu ma koy wax ci tool yi mu ni ma loo wax la nuy def nun liggéey andi wu lu fi ndigal lu fi andi dëgg la de wax nga dëgg de wallaahi mu ne liggéey andi wu lu fi ndigal lu fi andi bu ñu ak si woon ba noppi ñu ne dellu leen dañuy dellu kon ndigal lu fi andi kon loo wax la nuy def
kon loolu am jàngale la kon gannaaw loolu mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi nekk ci bitim réew soppe yi am ji jàmm yi dama koy tënk ndax jotaay bi waxtu wi kenn ku ne fa mu war a maa ngi ciy ñëw fa mu war a taxaw na ci ña ca bitim réew làmb nañ seen kees yónnee lu am solo muy xiiwal yi ñu doon xiiwloo ñi ci biir réew mi kasaalika ñi ci sori def nañ noonu ñi ci jege ñëpp ànd nañ ñëw ñoo toog nii liggéey bi jànkonteeg coono yi kon ñoom ñëpp sëriñ bi gis na leen taalibe yi góor ñi jigéen ñi duñ leen fàtte mukk de xam nañ seen taxawaay ci lépp man ci lépp kon jigéen ñi jaaraama bu loolu jàllee ñi nga xam ni dañuy ay mbokki soppe di mbokki taalibe yoo xam ni am na ci ñu bokk ci kër gi am ñu bokkul ci kër gi ñu mel ni mécanicien yi ak électricien yi ak tôlier yi ak docteur yi ñoo ñëpp ñoom itam ñëw nañ buñ nee docteur yi ku mel ne Mbeng ñu tudd ko suñ nee dépendance ku mel ne Mbay Touré ci njiit yi la bokk ci kër gi ak ñam ko seqal ak ñi nga xam ni dañoo féete ci gox bi te amul taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi rawatina li ëpp solo muy wàllu ndox muy ku ñuy wax Basiru Seck ci Koupantoum daa féete ci gox bi bokk ci jëwriñ ñi kër Daaru Xuddoos yi fi féete moom itam ba mu yëgee ni ñi ngi ñëw àllarba ak léegi ci organisateur yi jëkk a ñëw la ñëw fexe ba ndox moom dara manqué wul fépp am ndox bii gi rek ñëw nañ nuyoo nañ ko man ak ñam àndal sant naa ko ci tutu sëñ bi gërëm ko ñaanal ko kon Basiru Sàkk yàlla nañ ko fi yàgg a fekk mu yokk ba lim yéenee ànd ak nun mu gën koo man Mbeng docteur it moom itam sant nañ ko ak mboolem équipe bi mu àndal dikkoon di saytu ndax xam na ni kenn ku ne xam na ni mbooloo mu toll nii fu mu tasee léeg-léeg am ko bopp metti wala ko tànkam dagg ak yu demee noonu loolu lépp taxaw nañ ci ba lépp jàppandi na ku am loo yëg rek lañ ca man def nañ ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla nañ ko yàgg a ànd géwél yi it nee na ñëw na ñu ngi ci sama wet ñoo yoroon communication bi ci tool yi di jottu li ndigal yi ak fu ñu war a jëm kon géwél yi ñu ngi nii tudd ma ba ñëpp dégg ma Góora Njaay Góora Njaay géwél kon nee na ko ñëpp dégg moo yoroon kàddu gi àndoon koog sëñ Daam Dumbe moom itam di taalib ci kër gi diñ loon leen def loo ak sëñ Ousmane mi mu doon wax léegi macha allah def nañ ko waaw bismillah kon dafa mel ni sëñ Daam Diop moom sëñ Maxtaar Diop cump dañoo bëggoon mu am waxtu wu yaatu waaye moom fan tam di gaynde ak ñëloor goo xam ni yàggees na koo xam lool moom itam mu ñëw ànd ak nun liggéey bi macha allah ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Pofdi mii nga xam ni moom itam ni ma ko waxee woon léegi moom la sëñ Ahmadou Mokhtar teg ci suñ kanam saa bu ñuy ñëw mooy ñëw jiitu ci suñ kanam lépp lu fi war moom laa koy wax ba ci oto bii nga xam ne dañ koo soxla woon 30 tonnes bi ngir mu jàppale lu ci gerte gi moo ko toppatoo andi ko moom sëñ Cheikh Mbacke Pofdi mi ngi nii mooy jëwriñu jotaay bi mooy kilifa jotaay bi moo ànd ak sëñ Daam Diop mi moom sëñ Maxtaar Diop cump mi ngeen xam muy gaynde moom sëñ Daam moom itam bi mu dikkee laxasaayu macha allah mat jëwriñ ji sëkk bu baax a baax a baax sëñ Daam ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu kilifa yi di ñaan rek yàlla na yàgg a ànd liggéey bi yokku ak yëkkati ko ak dolli ko ci lu yu àddina ak aaxira yàlla na ko yàlla boole defal noonu rek nga mën a mel sëñ Maxtaar Diop xam nañ ko xam nañ say mag la ko dale ca sëñ Moustapha la ko sëñ Amdi topp ca ba ci Serigne Cheikh mii fi ne yàlla na fi yàgg ci seen kanam yéen yàgg ci gannaawam ànd ak Serigne ak ñëpp bàyyiwuñ kenn ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm xam nañ seenu taxawaay kon sëñ Cheikh Mbacke yow la fi Serigne bi teg nu àndoon liggéey bi kon wax nga ni liggéey bi sontu na waxtaan nga ceeg Serigne Ahmadou ba tax sax Serigne bi moo doon woote sëñ Ahmadou ci xelam ci nun bu doon yem ci sëñ Moussa Fatim mi rek wax ak moom mu doy waaye woyof
bëgg taalibe yi góolu leen ndax Cheikh Amadou Moustapha mi mooy juróom mu toogal kilifa yi mooy sëriñu ñëpp nag mooy sëriñu yoon bi yëpp gannaaw Cheikhuna Ahmadou Khadim moo fi njëkk a wutu sëriñ Touba seere yoon bi àggale ko fii mu àggale mébéti sëriñ bi yëpp ak naal yi mu taxaw te booba yombul foofu sax du ma fi mën a sori naa dëpp kon nag sëriñ Cheikh yow la fi sëriñ bi yebal jërëjëf wax na ni sëñ Cheikh Mbacke Pof di wax na ni sëriñ Amadou Mokhtar nee na te wax na ma ko ci làmmiñam gannaaw bi sant na leen gërëm na leen am na mbett démb ba nga xamee ni saa koy gerte yi tàmbali naa ñëw ngooñ mi tàmbalee ñëw la sëñ bi woote woon am mbett lool ni ma kon àgg ngeen ci di indi saa koy gerte ma ne ko oto bi mu fi yebaloon fees na sëñ bi sant lool nee na moom day boole na leen ak Cheikh Mouhamadou Moustapha boole na leen ak sëñ Touba boole na leen ak borom bi tabaraka wa taala nee na lim leen di ñaanal nag du leen ko tànnal kenn ku ne yaay seet sa bëgg nga dogu ca mu fekk la ca ci barkem ñooñu mu wax déglu leen lii ma wax sëñ Ahmadou nee na tànnalu leen ak ñaan kenn ku ne teewlul fas la nga bëgg adduna ak aaxira mu ànd koog yow ci daraje Cheikh Ahmadou Moustapha daraje Cheikh Khadim kon kaddu sëñ Ahmadou Mokhtar ay cantam ay ngërëmam mbégteem mi ngi noonu mu jaar ci sëñ Cheikh Pof di jaar ci sëñ Moussa Fati mu agsi ko ci man jottali naa leen ko ñu ñëw nag mani ñu ñëw nag ci suñ bunt kii suñ lépp ki nu fàggul lépp te booba dikkagul adduna sax sëñ Darou Assane radiyallahu anhu Allahu akbar te ñu xam ni mi ngi ànd ak ñun de wuutewul dara lu wér laa ci xam mi ngi ànd ak ñun sëñ Darou Assane ak kàngam ya di njabootam ga ak mboolem ñu dawlu dina teewlu sëñ Cheikh Fassine Ndiaye xiiwal daana wax ne ma ni sëñ Cheikh Fassine Ndiaye xiiwal daana wax ne su nekkee ci lu mel nii nañ xam ne ña nekk ba sax ñoo ñuy teel suñu cummikaay kon nag nañ xam ne kilifa yaa ngi ànd ak ñun di nu gis di bég ci ñun di yokk ci ñun di yëkkati ko ci ñun kon nag sëñ Abdoul Qadir yàlla na fi yàgg te wér yàgg ci suñ kanam ñu yàgg ci gannaawam ba yëkkati liggéey bii kaweel ko foo xam ne mosu fa àgg kon nag kàddug sëñ Abdoul Qadir moo agsi léegi jaar ci sëñ Moustapha Fati sëñ Moustapha nee na sëñ Abdoul Qadir xolam sedd na guñ te moom nag am na fu mu ne de am na mbóot mu àndal de nee na sant na leen gërëm na leen dégg na ci yéen nee na nii rek la ko fooge woon ndax nii nekk nañ ko mos di defe ba mu fi toogeeg léegi ni ma ko daa waxee bi ndigal li jógee ak si ci kilifa yi ma tuddoon léegi kenn ku ne soññ na mbooloom taxaw ca seen kanam génne wërsëgam sant mbooloom ak kenn ku ne lam mën na ko def am nawet kat bu dikkee koo yéene mu am mbay sant ko rek mu daal di taxaw ci ruuj ak biji ak bay te lii am nawet rek la ana lii ndigal jàll na leneen la ñuy wax lu ci waay rawoon rek lu ci rawoon waay raw na ko lu ci waay jàpp xas na ko jàpp
kon sëriñ bi mi nga ànd kilifa yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp liggéey bi ñii ñu dikke ci jàmm yàlla nañ ni delloo ci jàmm ju ko ëpp yàlla bu dara mejj yàlla bu kenn am gàllankoor yàlla bu lenn am gàllankoor ñu ñibbiwaat ak jàmm yóbbaale ngërëm kon daal sant yi noonu la xëy na suñu xol fees na mën naa am sax ñu am luñ fàtte waaye cant yi daal matale na mu ngoogu sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp ku pontum sori na waaye gis ngeen li fi teew ci mbooloo loolu mooy Pastef kon nag sa foo si it kon li ngeen ñëwee woon rek ci yar ak teggin ba ak si ndànk ak bagage mbooloo mi bu ñuy dellu it na ngeen def noonu rek ñu dellu ak jàmm incha allah àgg ak jàmm yóbbaale ngërëm ak yokkute ak yëkkatiku ci wàllu adduna ak aaxira kon mbooloo mi Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu Serigne Touba ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mawaahibu di tagg saxaaba ya ndax daa wax ni fa man yansahum fal madduhum wa xatta'u képp kuy aya xaadil muxtaari mooy tàmbali bayit wa laa tansa saxbahu sëñ Tuubaay wax daa tàmbali tagg yonent ba yaramam tàng xelam dellu ca gaaya mu ne naa dellu yóbbaale leen ci biir tagg bi muy wax ak boppam mel ni keneen lay waxal ayaa xaadimal muxtaar yow mii liggéeyal ko ñu tànn ki laa tansa saxbahu bul fàtte saxaabaam ya ndax képp ku leen fàtte fa man yansahum fal madduhun mo xattaw aw tagam du àgg de day am baaraas te tagg wa matul de am na njuumte kon tax na mu daal di dikk ni Abubakar Siddiq tàmbulee ca seen jiit di kilifa gu màgga di leen tudd ba mujj mu xam ni tudd bi par benn du sotti mu ne asahba rasulillah yéen mboolem saxaaba yonente yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp dugg inni xadimuhu xam leen maay kan maay jëwriñam man mii wax ak yéen maay jëwriñu seen sang bi ci jamono jiinu ne inni xadimuhu muhibban lakum seenub soppee kon sëñ bi loolu la waxoon dama caa bëgg a barkeelu ci mbooloom sëñ Daaru Asan mi ak soppe yi ak àndandoo yi jar na ko ba la neexee na yaatu jar na ko xam nga lu sëñ bi fu mu sëñ bi mujj daaneele kullun su jaaw ab yaafus nekku ca sëñ Tuubaa nee na ña àndoon ak Rasulullah ab yaafus newu ca la ilaha ay waay sëñ bi jëm bu waay ñëpp ay gaynde lañ mbooloom sëñ Daaru Asan mi am yaafus nekku ci jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah sarihatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir jàkkaarloon mbokk yi di seetaan ci Darou Ndiaye TV ak mboolem organe de presse bu ngeen gisee seen jëmm ji loolu mu takk mu am solo muy macha allah ñu ngi fii ci Koupantoum di liggéeyam Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Moussa Al Karim muy toolam yi nga xam ne da ko am fii ci tool yi ak mu jot xam ngeen ni mu yëkkati liggéey bi ci mbàcc mi njëriñ mi yegg ko njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye ci njiital sëñ Abdou Khadir Ndiaye fa tabarakallahu mu ànd ak mboolem njaboot bi ànd ak jorin boppam bi suñu Sow Fadim depuis alxames lañ fi ñëwoon de la 24 novembre dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rakk ji gàmm dina asiyee kaloog màcc bi fanaanul dina fay jëm ci àjjuma ji dëppoog la 25 novembre di fanweeri fan ci rakki gàmm
ci lañ xëy na ci mbàcc mi ak njëriñ mi bi yóbbu nañ gerte gi dajale ngoon mi ca daara ja di nee ba timis nu dal la yeewu ku ñëw joxe war la leen ndigal li mooy ku na xam ne dane farmanko bu ñu waxee mooy lépp loo xam ni dafa nekkoon ci tool yi te war a dem ca kër ga day dem ca kër ga ñu xëy ci njeexaat am na ko jóoriñ ji sëñ Ibra jëmm am na ko sëñ Cheikh Irada am na ko njaboot gépp tuwaaram riis ga dem na dayoo ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti